mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dalee nag jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar inna lillahi wa inna ilayhi rajiun la ñuy dooree li nga xam ne rek moo di xibaar bi mu di rek accident bu metti boo xam ne kon daat nay am tey jile foofee nga xam ne rek moo di ca Fass Mbao benn camion bu ndaw boo xam ne kon dafa daal di mbëkk benn borom dawalkatu mboto ca sansa moom dawalkatu mboto boobee nag daal di ñàkk bakkanam bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne kon jot nañu ko fa nga xam ne rek fa la mbir mi xewee ñi nga xam ne kon ñoo fekkee mbir moomee daal daat nañuy leeral wax ne rek camion boobee nga xam ne kon dafa mbëkk dawalkatu mboto boobee nga xam ne kon dafa ñàkk bakkanam ci sens yi camion bi nag pneu yi dafa daal di toj maanaam pneu avant bi ak pneu arrière bi moo daal di toj ca noone nag la saaran daal di mbëkk borom boto boobee nga xam ne kon dafa jaaroon foo xam ne rek waru faa jaar maanaam dafa jaar sens interdit ca noone nag la daje ak camion bi nga xam ne kon dafa daal di saaran pneu yi daal di toj ca noone nag la ko daal di mbëkk mu faatu ca sansa mu nekk nag mbir mu doy waar boo xam ne kon daat nay xew tey jile foofee nga xam ne rek moo di ca Fass Mbao ñu àddu wax ci leneen jëm ci nouvelle bu neex ki nga xam ne rek moo di Coumba Gawlo Seck di waykat bi nga xam ne kon ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal ki nga xam ne rek moo di Cheikh Niass mi nga xam ne rek moo jiite kër googe nga xam ne rek moo di groupe wala fajri moom mi nag daan na yëkkati li nga xam ne rek moo di am xar daal di koy may ki nga xam ne rek moo di Coumba Gawlo Seck ginnaaw nag feetu tabaski bi nga xam ne kon jamono ji nag ñoo ngi koy waajal kii di Cheikh Niass di doom ci Sidi Lamine Niass jiite kër googe nga xam ne rek moo di wal fajri ca noone nag la yëkkati am xar daal di koy jox ki nga xam ne rek moo di waykat bi di Coumba Gawlo Seck ngir rek tabaski bi nga xam ne kon jamono ji ñoo ngi koy waajal mu nekk nag loo xam ne tax na ki nga xam ne moo di Coumba Gawlo Seck di ko daal di rafetlu waaye itam di ko sant ci li nga xam ne rek moo di sestu bu rafet bi nga xam ne kon kii di Cheikh Niass daan na koy def yëkkati am xar daal di koy jox waykat bi nag di Coumba Gawlo Seck mu nekk nag loo xam ne jamono ji nag moom ma ngi koy daal di rafetlu waaye itam di ca sant ki nga xam ne rek moo di Cheikh Niass.